bismillahirrahmanirrahim yóbbalu poroxaan sëriñ Ibrahima Buso moom sëriñ Masamba Faati ñu gën koo xam ci sëriñ Ibra Buso Birkilaan dafa masa dem siyaare ji sëriñ Abdul Xaadir moom Seexul Xadim mu ne ko mbaa yéen a ngi dem naawel di siyaare ji soxna Asta Waalo mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko mat nay def de ndax dana tax a gudd fan dana tax am barke ne ko waaye ne dee ko defe nii soo demee da ngay dem ca wetu penku ga waxul fi tolloog bopp bi def waaye ci wetu penku ga toog jublu sowu foofu ngay defe li nga koy haddiyal nga jàng ñetti fatiha teg ci ñetti ayatul kursi yi teg ci benn yaasin teg ci fukki lixlaas ak ñett tëje ko salaatu ala nabi defal ko haddiya soo noppee nga dem ca fa tolloog bopp ba ca wetu saalum ga jublu xibla ñaan sa aajo sun borom daan la ko fajal sëy Ibra di def loolu di ko def ba jëmi jamono mu siyaar yi war sëriñ Abdul Xaadir ne ko lang ma santoon de maaga ca wax ko ni mu koy defee te mooy la mu ko waxoon ne sëriñ Abdul Xaadir ne ñokkee dugg ci biir génn ab ik fi nii ne ko Ibrahima dee ci dolli lii ki ma ko nettali mooy sëriñ Sërif Buso mi yor barab bi yor barab Maam Asta Waalo moo ko nettali ne sëriñ Ibra dañul di ko defee noonu ba ni mu fi jógee la ca dolli ko sëriñ Abdul Xaadir xamle ko mooy Maam Asta Waalo mooy buntub soxna jaara naawel mooy buntub Poroxaan kon ku ko man li gën mooy bala nga dem Poroxaan nga njëkk a jaar naawel siyaare Maam Asta Waalo ba noppi ñu bare nga koy def ñi xam li ci nekk ñu koy def waaye am na ñu ko ëmpule ba léegi soo siyaaree Maam Asta Waalo ci nii ma ko waxe ba noppi soo demee ci soxna jaar ne ko sa waajur wu tedd ba di nuyu na la wax na ni ku ko wax loo lii bët ba mu lay xool du bokk ba muy xool ñi ko waxut loola te jaar naawel nag mooy tax nga mën ko wax loola saa boo jaari naawel siyaare Maam Asta Waalo ba noppi ba dem Poroxaan ne soxna jaara sa waajur wu tedd nuyu na la wax ne soo ko waxee bët ba mu lay xool du bokk ba muy xool ñi ci des te loo fa ñaan suñu bon da koy nangu nañu siyaare Maam Asta Waalo noonu lañ koy siyaare moom soxna jaara kon nag yóbbal la ci ñi dem ñëpp nañ ko fànnoo te yóbbuloo ko te am pas-pas ak yéene maa ngi ñaan ko jot ci audio bi na ko jot li keneen na ko yaatal ku ko yaatal yàlla yaatal sa wërsëg yaatal saw fan yaatal sa barke defal fanu gudd ak faju aajo barke Seexul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu